إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله بالغمة. أصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، mbokki jullit ñi gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant yàlla moom nga xamante ni moo wax ci alquran ne iqra bismi rabbika alladi xalaq. ñuy wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iqra bi firi jàngal. jàng googu nag mooy jàng pour xam-xam googu nag mooy li nga xamante ni lu gën doomu aadama bi fàggu ko, lu gën pour mu jaamoo ko yàlla moom mooy mu am xam-xam googu noonu. xam-xam googu nag nekk loo xamante ni lu màgg la, nekk na loo xamante ni lu am ngëneel la. doy na xam-xam rek jàng ko ngir xam, waaye jàng ko tamit te yàlla dala ciy defal yool, nekk na loo xamante ni mooy li gën a mag. xam-xam googu nekk loo xamante ni lu màgg la, nga xam ne boromam yàlla da koy defal texe fii ci àdduna, waaye defal ko texe ci àllaaxira. yàlla mi ngi wax ci alquran ne yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. ñi nga xamante ni dañoo am gëm yàlla ci seen xol ba pare dëggalee ko ci jëfee ko ci seeni cër, ak ñi nga xamante ni yàlla dikkee woon na leen xam-xam, ñi jàng ba am xam-xam, yàlla nee na ñooñu dinaa leen yëkkatil ay daraja, ay garaat yoo xamante ni yu kawe la. xam-xam googu doy na ci li lay wax màggaayam, mooy yàlla suñu borom benn mbir rek la digle ne buñ ci doylu, nañ koy sàkku chaque jour di sàkku yàlla dolliñ ci, mooy li nga xam ne mooy xam-xam. yàlla suñu borom mu ngi wax ci alquran di wax yonent bi ne ko wa qul rabbi zidni ilman, waxal yow yàlla sama borom dolli ma xam-xam. maanaam nekkul loo xamante ni dafay doy, toujours rek loo ci am rek am na loo xamante ni des na, moo tax wax ne ko wa del wax rabbi zidni ilma. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne la baraka allahu fi yawmin lam azdad fii ilman. yàlla bu yàlla barkel jour boo xam ne xëy naa ko te aw ma ci dars bu bees, aw ma ci ndollal ci li nga xamante ni moom mooy xam-xam. kon mbokk yi, xam-xam googu nekk na loo xamante ni lu rëy la, nekk na loo xamante ni lu màgg la. xam-xam googu mooy li nga xam ne moom la yonent yu njëkk ya ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent yëpp xam-xam mooy li nga xam ne mooy ndonn guñ fi bàyyi. bu dee ñoom am na liñ donn, du xaalis, du alal, du wurus, du dara, liñ fi bàyyi rek mooy xam-xam, jàng-jàngale, jub-jubale, loolu rek lañ fi bàyyi. moo tax yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ne al ulamaau warasatul anbiya. nee na ñi nga xam ne ñoo jàng ba nekk ay borom xam-xam, ñun ñooy ñi nga xam ne ñoo donn yonent yi. yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam li mu fi nekkee woon mooy bu xutba jotee mu xutba jàngal nit ñi seen diine. des fois mu organiser ay jotaay toog jàngal nit ñi seen diine, fàttali leen yàlla, fàttali leen li nga xamante ni mooy li leen war seen diggante ak seen borom. loolu mooy rôlu borom xam-xam. ñi nga xam ne ñoo ko uutu ci loolu nag, yonent bi nee na ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo doon yonent yi. xam-xam googu bokk na ci li nga xamante ni moo lay wan màggaayam, mooy ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ku ne ci yéen dégg nga histoire Adama ba nga xam ne yàlla mi ngi wax malaaka yi ne leen usjudu li Adama, sujuutal leen Adama. yàlla ba mu wax malaaka yi sujuutal leen Adama, ba mu ñëkkee wax ne dafay bind nit, malaaka yi dañ na ko bul bind nit, parce que ñoom dañ ñëw yàq ci suuf tur ay deret. yàlla ba mu bëggee wax malaaka yi wan leen ngëneel li war a tax ma bind nit, dafa lim def mooy dafa jàngal Adama. wa allama Adama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qaala anbi'uni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin.
qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. yàlla dafay jël aadama jàngal ko tur yëpp andi ko ci malaaka yi wax malaaka yi ne leen wax leen ma turu gaañi malaaka yi ne ko yow yàlla ñun de loo ñu xamul xooma nan lañ koy xamee maanaam ñu lottu ci xam ko fekk yàlla jàngal na ko aadama yàlla ne ko anbihum bi asmaihim wax leen tur yi nag aadama xam-xam googu moo waral yàlla ne malaaka yi usjudu li aadama kon nag sujuutal leen aadama ba mu waxee nag ñëpp sujud nañ nag lu may iblis moo bañoon iblis nag dañu di bañ ba léegi nag iblis am na ay gaay dañu di bañ ba léegi nag kon xam-xam googu borom xam-xam yi nee nañ bu yàlla amoon lu ëpp xam-xam konoon xam-xam lay jël wax leneen loolu lay jël def ko aadama pour malaaka yi mi ngi ko sujudal waaye màggaayu xam-xam moo tax yàlla wa allama aadama al asmaa kullaha mu jàngal aadama li nga xam ne moom mooy tur yi rek ngir malaaka yi mun ko sujudal kon mbokk yi xam-xam nekk na loo xamante ni lu màgg la xam-xam googu képp koo xam ne tegu nga ci yoonam nekk ci di ci sonn pour jéem a am xam-xam googu yonent si yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dalay yombalal yoonu aljana man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljanna képp ku soobu ab yoon boo xam ne nekkul àdduna moo la tax a yitteel dara yittelu la ñu ne moo la yitteel mu ne xam-xam rek laa bëgg am mu ne yàlla dalay yombalal li nga xamante ni moom mooy yoonu aljana kon mbokk yi maa ngi leen di dénk li nga xam ne mooy xam-xam googu di leen moytuloo li nga xamante ni moom mooy réer ndax ñun xeetu yoon ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam aaya bi njëkk a wàcc ci alquran mooy iqra mooy firi lan mooy jàngal lekk apprend mooy jàngal lekk yoon ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ñu ko njëkk a wax mooy jàngal iqra jàngal avant yoon ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi fi nekkoon xam nga nañ leen tuddee al jahiliya mooy jamono ñi nga xam ne ñu réer ñoo fi nekkoon yonent bi moo ñëw effacé réer googu kon ñun xeetam waruñoo bokk ci ñi nga xamante ni dañoo réer moo tax yonent bi wax di maytuloo ci réer mu ne utu aaliman aw mutaalliman aw mustahiban aw mustamian aw muhibban wala takun il xaamisa fa tahlak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis mu ne utu xëyal aaliman di borom xam-xam xëyal nekk borom xam-xam wala nga xëy nekk kuy jàng xam-xam wala nga xëy nekk kuy déglu xam-xam wala nga xëy nekk koo xamante ni da ngaa bëgg xam-xam mu ne nag ñeenti benn ci ñoom nekk ko ci waaye nag wala takunil xaamis juróomeel ba bugg a nekk juróomeel ba mooy lan mooy ku réer ndax borom xam-xam kooku jàng na ba xam kii jàng xam-xam dana yegg ci nekk borom xam-xam kii déglu xam-xam dana yàgg mu dégg am xam-xam ki nga xam ne dafa bëgg xam-xam nit ku ne loo bëgg rek bu yàggee da nga ko mujjee topp da nga dem ba nekk borom xam-xam kon xam-xam googu moo tax islam ñëw pour nit ñi yeewu waaye bëggul ñu nekk ñu réer moo tax yonent bi ne wala takunil xaamisa fa tahlak bul nekk juróomeel bi loolu dara tax nga alku kon mbokk yi xam-xam googu nekk na loo xamante ni lu rëy la nekk na loo xamante ni warta tumuranke ci xeet goo xamante ni xeetu kan la ñu ne xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne nit a nga fay nekk di yor jikkoy jaahiliya loolu warta am moo tax waykat bi ne taallam fa inna al ilma zeynun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli al mahamidi wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al ilmi wasbax fi buxuri al fawaidi waykat bi nee na jàngal ndax xam-xam dañu di nekk taar ci ñi nga xam ne ñooy ñooñu xam-xam te xam-xam googu sax boo seetloo adduna bi boo xoolee da nga xam ne nit ku ne kuñ jiital xam-xam moo tax ñu jiital la ki jiite chantier bi di tabax kiñ ko dénk dafa fekk moo ëpp xam-xam ci loolu ki jiite société bi buñ ko joxee dafa fekk moo ëpp xam-xam ci loolu ki jiite jumaa ji buñ ko jiitalee dafa fekk moo ëpp xam-xam ci loolu lu ne rek yonent bi nee na al ilmu huwa al imam xam-xam mooy njiit loo mënti gis ci àdduna kii liggéey ay weñak ku ne li ngay liggéey rek sa xam-xam moo ci jiitu moo tax bu ñuy dénkaane lu mel noonu ci yow la ñuy jëm kon xam-xam dañu di nekk li nga xamante ni mooy taar ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay ñoñam ndax nit ku ne dana bëgg a nekk dara ku ne li nga bëgg a nekk nag boo ko xoolee ba xool ba ci biir xamal ne xam-xam génnu ci il faut nga jàng rek il faut nga jàng ba xam na ngay mën a jiitoo ci la nga bëgg noonu ëllëg na nga ci jiitee dégg nga da ngaa bëgg a nekk ñii di société il faut nga jàng boo jàngul jàng ba ña demoon sonni jàng ba ñëw taxaw ñu ne dañ leen di jiital nga ne da nga ciy mer wala nga ne yow yaay jiite force dëgg-dëgg loolu mooy ndofe rek dégg nga
ki nga xam ne dafa bëgg a nekk borom xam-xam xëy di waare di jàngale te moom ba nit ñi di dem ci daara yi jàngul woon mu xëy na dana def loolu fi mu mujjee mooy dàgg sante rek wax wala bay wax ba réeral nit sax fekk loolu yëpp ñàkk jàng moom moo ko waraloon dégg nga moo tax waykat bi ne tamannayta an tumsi faqihan munaziran mi gayri anaain wal junuunu funuuni mu ne yaa ngi bëgg a xëy nekk borom xam-xam di débat ci xam-xam te yow sonnoo woon li nga xam ne moom mooy jàng mu ne dëgg-dëgg dof am na ay fànn dégg nga mu ne walaysa iktisaabu lmaali biduni mashaqatin taxmuluha fal ilmu kayfa yakunu ki bëgg a am alal sax saa bu xëyee mi ngi dem ci marché ba mi ngi teel a xëy teel a dem fa mi liggéeyee di kurkuti sonn suba ba ngoon mi ngi nekk ci loolu di ci sonn pour lan pour am xaalis rek mu ne ki nga xam ne dafay ut xam-xam te xam-xam a ëpp xaalis mu ne kooku nag nan la war a def kon doo toog rek li nga bëgg am ko nit pour nga am dara il faut nga sonn ci dégg nga dañuy wax ne loo nekkul taalibeem rek mënoo nekk sëriñam kon mbokk yi war nañoo góorgóorlu ci li nga xamante ni moom mooy jàng googu noonu jàng googu nag pour nga def ko nag nga jàng am xam-xam dafa am ay coono nekkul lu yomb dégg nga nekkul looy xëy rek toog benn jour rek dem nii rek am ko déedéet il faut nga sonn imam Shafii radiallahu anhu daan na wax ne aqi lan tanaala al ilma illa bi sittatin sa unbiika an tafsiliha bi bayaani zakaun wa xirsun wa iftiqaarun wa bulgatun wa talqiinu ustaazin wa tuulu zamaani Shafii daan na wax ne yow mi nga xam ne yaa bëgg a am xam-xam mënoo kaa amee lu muy ci juróom benn yi mu ne benn bi mooy da ngay nekk koo xam ne ku muus ngay doon li ñu lay waxal nga mën koo dégg il faut nga nekk ku xiir ci loolu bul nekk koo lu mu laaj rek nga def ko bul nekk koo xam ne ku teyal ngay doon il faut nga nekk koo xam ne da nga soxlawoo da nga nekk koo xam ne des fois nga tumuranke comme xale yi li ñuy def nekk ci daara ji bàyyi seen yaay yi bàyyi seen baay yi ñëw toog ci daara ji di jàng des fois duñu lekk lu normal des fois ñu xiif yooyu yëpp pour lan pour am xam-xam mu ne yooyu yëpp ci système bi la bokk pour xam-xam bi yëg si sa dënn dégg nga ba léegi bi si topp mooy nga nekk koo xam ne ku majeur nga mooy ku ràññee nit il faut mu dem ba ràññee pour yu bëri mu mën koo xam ba léegi il faut nga ànd ak oustaz boo xam ne moo lay saxal di la waxal xam-xam bi pour nga mën koo dégg ba léegi tamit mu ne wa tuulu zamaan yi ak jamono gu yàgg nekkul looy xëy benn semaine wala benn weer rek am ko il faut nga toog sax si nekk ci sonn ci bu yàggee nag yàlla daal di lay defal tawfiq nga daal di door a mën a nekk li nga xam ne mooy borom xam-xam kon xam-xam nekkul loo xamante ni lu yomb la nga gis xale yi ci daara ji oustaz di leen dóor wala nangam sangam da nga gis ku taxaw fee sax di kaas nan lu tax ñuy dóor xale yi nangam sangam bul xool dóor gi xoolal lan mooy résultat bi gis nga wurus buñ ko génnee ca Cambodia ba di ko lakk wurus gi buñ koy lakk pour wurus gi gën a sell la mais nekkul pour méttital ko wala dara dégg nga moo tax waykat bi ne laa taxzanan ala sibyaani in duribu fa darbu yafna wa yabqa al ilmu wal adabu الضرب ينفعهم والعلم يرفعهم لولا المخافة ما قرأوا ولا كتبوا لولا المخافة كان الناس كلهم شبه الجماد فلا علم ولا أدب mu ne boo gisee oustaz bi di dóor xale bi nee na loolu bu mu la def stress dégg nga ndax dóor gi mu koy dóor dafay jeex xam-xam gi des gi teggin gi des gi dégg nga mu ne ragal gi muy ragal noonu oustaz bi mooy waral muy jàng moom jamono jooju ragal gi rek lay gis waaye résultat bi mooy lan mooy dana dem ba nekk borom xam-xam dana dem ba ñëpp ku xool ay jikkoom daal di koy naw mu am jikko boo xam ne bu sell la fu mu mën a dem dana fu mën a nekk loolu moo ko waraloon mu ne ragal googu sax su dul woon a ragal mu ne nit ñëpp dañu mel ni jamaat yi xam nga jamaat mooy lan mooy poteau yeeg miir yeeg chaise yi nga xam ne ku leen bëgg a jël utiliser rek utiliser leen mu ne boo jàngut noonu rek ngay mujjee mel gis nga jàng dafa bokk ci li nga xam ne mooy doxal nit mooy dafa bokk ci li nga xam ne dafay wane nite ndax doomu aadama lim gënee ñeneen ñi rek mooy xel bi ko yàlla jox gis nga mala yi am na mala yu nekk ci àll bi yoo xam ne ñoo ëpp doole nit ñi nag moo ëpp doole nit ñi gaynde moo ëpp doole nit ñi mais yàgg nga di gis nit jël gaynde sax tàggat ko ba di ko def loolu lim bëgg te nit gaynde moo ko ëpp doole mais lan mooy différence bi mooy ci yàlla kaa jox xel jox ko xam-xam kenn ak amul loolu dégg nga kon boo gisee tubaab bi sax ñëw ba coloniser nit ñi ñuul ñi jël leen di leen def ay jaam ak di leen def lu ne dafa fekk ñun nekkul dañoo ëpp doole parce que ñun lañ daan utiliser ci seen xeex yi waaye ñàkk gi ñàkkoon xam-xam ñàkk jàng ñàkk xam àdduna
loolu moo waraloon ñun ñu bëri yitteeluñ ci woon ñoom nag fexe woon nañ ba jàng xam ni ñuy defaree matériel xam ni ñuy defalee seen i bomba xam li ñuy defalee seen lu ne moo waral ñi dem ba xëy mun ñoo not parce que du doole waaye xel ak xam-xam lañ utiliser woon daal di ci nekk ba mu jural leen résultat yu kawe noonu kon yéen waajur yi da ngeen jël seen doom yi yóbbu leen ci daara yi ñu jàng ñu war a jàng xam-xam bu ne rek war nañ koo jàng dégg nga ndax xale bu jàngee moom mooy li nga xam ne mooy li gën a sax ci li nga xamante ni moom mooy bopp bi dégg nga nit xale bu jàngee ba mokkal li mu war a mokkal dafay mel ni nga jël benn rëdd rek rëdd ko ci doj boo rëddee su doj xam ne loolu du teel a dañ mu ne xale boo teelee jàng noonu lay mel dégg nga teewul nag nit bu demee ba nekk mag sax te fekk jàngul woon li ko war rek mooy mu dem jàngi dégg nga ndax imam Malik radiyallahu anhu benn waaye musa ñëw ba ci moom ne ko Malik mata yaqbaxu taallum Malik ne ko mata yaxsunul jahl mu ne ko dama bëgg a xam jàng kañ lay bon maanaam nit ki war a dem ba benn at boo xam ne waratu faa jàng dootu jëriñu foofu mu ne ko kañ lay réer di baax bis bu demee ba réer baax rek jàng xam-xam doora daal di bon waaye fekk réer mi ngi nekk lu bon jàng xam-xam du des di nekk lu baax kon jàng li yonent ci wax rek minal mahdi ila lahdi bi nga nekkee ci sa laytaayu yaay ba keroog ngay dugg ci sa bàmmeel lépp ay jàng la benn nag nga jàng lu la amal njëriñ wala nga jàng lu la ñàkkal njëriñ nag jàng googu nag gis nga jamono ji nit ñi ba léegi ñi ngi jàng nit ñi am na ñoo xam ne ñu ngi jël seen doom yi dugal leen ci école ñi jàng loolu yëpp nekk na loo xamante ni lu baax la waaye dañoo fàtte mooy li yàlla li ñu tax a andi fii loolu lañ fàtte mooy li yàlla wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun nit ak jinne bindu ma leen lu may rek pour ñu jaamu ma cause bi tax ma bind leen mooy ñu jaamu ma jaamu gi moo tax ma bind leen man yàlla jaamu gi ngay jaamu yàlla nag pour nga jaamu yàlla il faut nga xam ni nga koy jaamoo xam nga julli tey bu ñu ne tusubaar ñu ne tusubaar ñeenti rakkaa la am na koo xam ne jàngut mën na xër ba ne xaaral ma def ko 8 rakkaa rek ngir yool gi gën a bëri te boo jàngee da nga xam ne boo defee ñeenti rakkaa julli gi yàqu na loolu yëpp ñàkk xam-xam ak ñàkk jàng moom mooy waral ba dugg ci yenn réer yi moo tax ki nga xam ne dafa jàng ak ki nga xam ne dafay jaamu yàlla rek ki jàng sax moo tene kooku noonu dégg nga moo gën a tat ci seytaane ci kooku noonu ndax seytaane nit ki boo jàngut dana la rafetalal yu bëri nga koy dem di defi waaye boo jàngee nag lim la rafetal bu dee lim la rafetal dafa ñaaw yow jàng gi nga jàng xamoon nga ne lii kat baaxut même ndiroo naag lu rafet sax waaye xam nga ni baaxut bu ko defee danga ko mujjee bàyyi dégg nga kon mooy li woykat bi wax wa inna faqihan waxidan mutawarrian ashaddu ala shaytaani min alfi abidi ku jàng fiq koo xam ne sàmm na maanaam mi ngi jàng mais lam jàng mi ngi koy jëfee kooku moo gën a tat ci seytaane junne jaamukatu yàlla sax kon mbokk yi jàng nekk na loo xam ne lu mag la surtout jamono jii nii jàng sa diine mi ngi waaj a tumuraanke te loolu warta nekk ñu bëri da nga gis nit jàng ba am baccalauréat te xamul la mooy farataay njàpp yi jaaduwut da nga gis nit jàng ba am baccalauréat xamul li yàlla bëgg ci moom ak li yàlla bañ ci moom xamul leen mooy ndigalu yàlla yi xamul lan la yàlla tere gëstuwut alquran gi nga xam ne yàlla moo ko wàccee te yàlla ba nga koy wàcceewu ko pour ustaas ak imaam yi waaye pour ñëpp la ko wàccee kon ñëpp a war a dem gëstu ba xam loolu lan la ci yàlla wax xam message bi nga xamante ni yàlla jox na la ko nga jàng ko pour mën a xam sama borom kat lii la bëgg xaaral ma nekk ci sama borom lii la bañ xaaral ma bàyyi ko kon loolu yëpp jàng ba xam mooy li nga xam ne moo koy waral jàng yi nag nekkul dañ lay tënk ci dara nit ki war ngaa jàng sa diine parce que sa diine tey li ngay jaamu yàlla li la fi tax a ñëw mooy jaamu yàlla war ngaa jàng kon li lay yeggale ci nga mën a jaamu yàlla yooyu nga xam ko waaye leneen lu dul loolu nag dagan na nga jàng ko mën nga jàng leneen am ñoo ne jamono yi li ñuy jàng yëpp mooy pour xaalis boo gisee ñu bëri ñu ñuy dugal seen doom yi ci école yi nekkul pour dara waaye pour keroog ñu am luñ mën a dundee loolu lu baax la waaye yow xamal ni adduna bi ñëwoo fi pour dund rek maanaam ñëwoo fi yàlla may la nga mën a dund ngay lekk ka naan rek pour mën a dund déedéet da ngay lekk ka naan ngir mën a jaamu yàlla ngay lekk ka naan pour mën a li la yàlla wax nga mën cee nekk waaye bu dee yow da ngay xëy dem jàngi ba sonn yow li nga ci am rek mooy ñu fay ma salaire ma dem noo si lekk naan xale yi dem jàngi nga tëdd nelaw dëgg-dëgg yow xamoo li la tax a jug fii ci àdduna jaamu yàlla moo la fi tax a jug pour nga am ci li nga xam ne mooy ngërmaane yàlla la ngir nga mën cee taxe ëllëg kon jàng googu noonu maa ngi conseillé waajur yi di conseillé ndaw yi képp koo xamante ni mën nga jàng wala nga mën a soññ say doom ji dem jàngi nga gaaw
dugal leen ngi dem jàng fexe xam lan mooy li nga xam ne mooy seen diine comme que vacances yi dugg na ñu bëri war a ñëw góorgóorlu war a fexe même bu dee benn téere sax nga jeexal ko wala nga jàng loo xam ne da nga ko xam sa diine loo xamante ni dañ la mën a jëriñ kon maa ngi ciy conseillé ñëpp xam-xam yi nag bëri na waaye bi ci gën mooy xam-xam bi nga xam ne dalay jàngal sa diine mooy xam-xamu fiq dégg nga waykat bi ne iza ma'tazza zu ilmin bi ilmin fa ilmu lfiqi awla bi i'tizazi fa kam tibin yafuuxu wala ka miski wa kam tayrin yatiiru wala ka baazi mu ne nit ki bu dee dafay jéem a puukare woo benn xam-xam ci xam-xam yi na xam ne xam-xamu fiq bi nga xam ne mooy tax nga xam ni ngay jaamoo yàlla boobu mooy bi gën a yell pour nga ciitaroo ko mu ne bëri na picc yi naaw waaye lu mel ni base yi lañ gisul bëri na parfum yi xëy ñu neex waaye lu mel ni parfum miski ba léegi moom moo tee nit ñi kon xam-xam yëpp baax na waaye rawatina xam-xam boo xam ne da lay tax nga mën a jaamu li nga xamante ni moom mooy sa borom kon nañ góorgóorluwaat delluwaat jàngaat li nga xam ne mooy li ñu tax a jug fii ci àdduna mooy jaamu yàlla ñu jéem a jàngaat jéem a xam li nga xamante ni moom mooy suñu diine googu noonu yàlla mi ngi wax ci alquran ne hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun ñi xam ak ñi xamul est ce que danañ yem loolu mooy ne duñ mës a yem mukk rek yéeféer ak julli duñ mës a yem rek wa maa yastawi al ama wal basir ki nga xam ne dafa gumba ak ki nga xam ne dafay gis mënuñoo yem ki gumba nag waxuma la mooy ku bëtam gumba de ki gumba mooy koo xam ne xamul dara rek jàngu dara kooku mooy ki gën a gumba ñëpp nit sax gumba ne ci ay bët fekk jàng na kooku moo gën a gis kooku mooy ki gis nag waaye ki gumba dëgg-dëgg mooy ku yàlla may ay bët ba pare jàngoo fexe woo xam dara dëgg-dëgg mooy ki nga xamante ni mooy ku gumba yàlla nañu yàlla musal ñu bokk ci ñu gumba ñooñu yàlla nañu yàlla may xam-xam yàlla nañu yàlla bokk booye ci ñi nga xamante ni buñ leen waaree dañuy dégg waaye buñ déggee ba pare tamit danañ yegg ci li nga xamante ni moom mooy topp yàlla nañu yàlla may li nga xamante ni moom mooy ngërmandem imaam waxoon nañu jàng ay kaamil xam ne Medina dañuy tëj kaamil yi tey jàngoon nañ kaamil yu bëri at bi yëpp sax surtout dañuy jàng kaamil di ñaanal dëkk bi pour ñaanal tamit nawet bi pour nawet gi gu jublu soo nekk nawet boo xamante ni du réussir lay doon yàlla andi taw goo xam ne taw gu am njëriñ lay doon du yàq dara yàlla mën na loolu am na ko jàng nañ ay kaamil yu bëri buñ jullee ba pare incha allahu rabbi danañ ko xatmu bu ñuy xatmu ñëpp teewlu ko ngir ñaanal ci dëkk bi rek yal na yàlla def ci dëkk bi naataange yàlla daal di saxal li loo xam ne bay nañ ko rek yàlla def lépp mu daal di réussir yàlla def xale yi dëkk bi ñu nekk borom xam-xam yàlla dundalee li nga xam ne mooy dëkk bi xam-xam dundalee ko li nga xamante ni mooy ragal yàlla dundalee ko li nga xamante ni moom mooy topp yàlla wax nañ ne aju heure na nga ñaan suñu fi imam bi di toogee na ngeen ñaan yàlla te óoli na yàlla dana ko nangu bismillah الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة له والفضيلة أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وسنى بملائكة قدسه وسلس بالمؤمنين من جنه وإنسه وقال تشريفا لنبيه وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وروى أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا وفي رواية من صلى علي عشرا صلى الله عليه 100 ومن صلى علي 100 صلى الله عليه 1000 ومن صلى علي 1000 زاحمت كتفه كتفي على باب الجنة فعليكم بالإكثار من الصلاة على النبي شكرا تجد ذلك عند الله هو خير وأعظم أجرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي اللهم عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنور وعن سراج أهل الجنة الناطق بالصواب شهيد المحراب
أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعن منفق الأموال في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان، وعن باب مدينة العلم ليس بني غالب أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب، وعن ستة الباقية لا زالت إلى العلا راقية. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك من كان في هلاكه راحة للمسلمين، ودمر أعداء الدين، واكتب السلامة والعافية لجميع المؤمنين، ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء. طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة، واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان، وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في إيران، اللهم دمر أمريكا، اللهم دمر إسرائيل، اللهم دمر يهود القدس ومزق جموعهم، ولا تبق منهم من لنار يؤجج. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وأقم الصلاة.